li lan la xale yeen li nañ ko denc ci souf li du wax kaw simaël geut ayta kon nak ñi koy may wa gam sel legui nak buñu defé xolal mané suñu defé yes yes ani taw yi kep kuy taw yek ci sa loxo ci kaw kep kuy taw yu xol ci kaw ñu degg la way ani chaati nak way acha nga ni yoy nak kay ci susuf I'm
duplex, duplex. Now you put them duplex. Relax. Allah, you better. Why did you fight? You didn't just see